ji aaye gisuma ko woon mu ne loolu mooy wane ne alquran mooy kawtéef gi nga xam ne day des ba yowmal qiyam ki la ko firi loon ci fili ak fukki at ci gannaaw bu la ko firilee tey dana wax lu mu waxuloon lim la doon wax daaw bu déwénee mën naa mu wax lu mu waxuloon day bees ci waxtu wu nekk di dëppoo ak jamono ju nekk moo tax mu ne wala in shi'na suñu neexoon la nasaban nañu demee bi lazi ci li nga xam ne awxaynaa wax yu nañ ko ilayka jëm ci yow suñu neexoon ñu far ko indi leneen su ma laa tajidu doo fekk la ko ñeel la bii ci moom alaynaa ci ñun wakkilen kenn koy sukkandiku ba mën koy indi illaa lu fi nekk rahmatan yërmaande rek min rabbika ci sa borom moo tax alquran ji toog fi inna fadlahu naka ngëneelam kaana nekk na kabiran di aji rëy alayka ci yow qul waxal ne law ijtamaat bu booloo woon al insu nit ñëpp wal jinne yëpp ñu daje ala an yaatu ñu jéem a indi bi misli haada alqur'ani wax ju mel ni alquran ji ñu bëgg koy indi it laa yaatuuna du ñu mën a indi bi misli kemam walaw kaana donte nekkoon na baaduhum leen ci ñoom zahiran di way dimbale li baadin ci ñenn ñi itam duñ ko mën a indi wala qad sarafnaa teqale nañu li naa si ñeel nit ñi fi haada alquran jile alquran min kulli masalin bépp léeb fa aba bañ na aktaru naas li gën a bëri ci nit ñi illa kafuran lu mooy ñu nekk di way weddi wa qaalu ñu nga naan lan noomina ñu ndey gëmte ñu làkk ñeel la hatta tufajjira lu mooy ba ta nga ballalee la naa ñeel ñu min al ardi ci suuf yan boo an seew nde aw takkuun wala nekk làkk ñeel la jannatun tool min naxilin ci tàndarma wa inabin ak raisin tufajjiru ngay ballal alanhaara yol ndeya xilaalaha ci seen diggante tafjiran ak ballal lii daal boo ko mënoon kenn ci soo ko mënee ñun ñu mën laa topp benn nga def aw xuru ndox fii ci mag mënuloo ko nga dagg aw daggit ci asamaan teg ko fii nu gis mënuloo ko nga indi malaaka yi ñu jàkkarloog ñoom mënuloo ko yàlla tabaxal la néegu wurus mënoo ko ngay yéeg asamaan ñu seen la yaa ngay dem boo demee ñu seen ngay dellu si te it duñ gëm ne yéeg nga lu mooy bi ngay ñëw dañ laa seen nga gàddub téere di ñëw ñu xam ne fa nga ko jëlee naru ñoo gëm rek ñu ne lan noo mi na gëm ti nu lakk ñeel la xataa tufajjira lu may nga ballal la naa ñeel ñu minal ardi ci suuf yan bu an aw qur aw takuna xanaa boog nekk boog lakk ñeel la jannatun min naxiilin wa inabin tufajjiru ngay ballal xilaalahaa ci diggante ba alanhaara tafjiran ak ballal manoo ko aw tusqit wala nga rootal sama asamaan léegi kama zaamta ni nga joortoone yàlla la yónni alay naa ci ne ki safan aw daggit aw taatiya wala nga indi billaahi ci yàlla mu toog fii nu gis ko wal malaayikati malaaka yi qabilan ñu jàkkarloog ñoom aw yakuna wala nekk ñeel la baytu néeg min zuxrufin ci wurus wu ñu rafetal aw tarqaa wala nga yéeg léegi fi samaa yi jëm ci asamaan te ñun sax nag wala numina duñ mën a gëm li ruqiyaka sëg yéeg xataa tunazila lu mooy da nga faa wàccee alaynaa ci ñun kitaaban téere naqaraw hoonu di ko jàng lii daal mooy seen charte yàlla ne yonent bi qul tontul ne subhaana rabbi sell ñeel na sama borom bi man loolu hal kuntu ndax man nekk naa dara illa basharan lu may mbindeef laa rasulan bu ñu yónni rek man fu may jëlee loolu man kenn laa ku yónni ci yéen rek kon loolu duma ko man buur ne bàyyi na loolu di leen teree gëm moo di ne yàlla dafa yónni mbindeef ni ñoom dig nit dëkk ak ñoom ñu ne loolu du mën a nekk su fekkoon ne ab yónent daal day nekk malaaka wala jinne wala lu yéemu wala njuuma waaye ak nit gu juddoo fii di lekk di naan di dox ci marché bi tey nga ne yàlla ma yónni mënuñu koo gëm moo tax mu ne wa ma manaa terewut naa sa nit ña an yow mi noo ñu gëm is jaawum ba dikkalee leen alhudaa njub lan dara terewu ko illa an qaalu lu mooy dañoo wax naan abaasallaahu ndax day yónni yàlla basharan mbindeef rasulan mu dib yonent qul waxal ne law kaana donte nekkoon na filaar di ci suuf malaikatun ay malaaka
yamshuuna yoo xam ne dañuy dox mutma'inniina ñu di way dal la nazal naa kon ñu wàcce alim ci ñun fi samaay ci asmaan malakan malaaka rasulun mu yónint su fekkoon ne bu ñu yónnee malaaka mu nekk yónint seen xel dal ngeen ñeme ko mu mën fee nekk ak yéen ngeen xej feeg moom kon danaa ko def waaye malaaka bu wàccee rek musiba dal di am xul waxal ne kafa doy na billaay ci yàlla shahidan di aji seede bay ni sama diggante wa baynakum ak yéen innahu naka moom kaana nekk na xabiran di aji dañ kump basiran di aji xam bi ibaadihi ci jaamam wa man yahdi ka jubal na ko laahu yàlla fa wa moom almuhtadi mu aji jub wa man yudlil la ku réeral na ko yàlla falan tajida fekkati la lawum ñeel leen awliyaa ñuy méngoo seeni mbir min dooni yi ñu duut yàlla wa naxshuruhum danañu fanga leen yowma alqiyaama ala wujjihim ñuy dox ak seen xarkanam ya umyan ñu di way selmaxa ba duñ gis yoonu aljanna wa bukman ñu di way lu ba duñu mën a wax dara wa summan ñu di way tëx ba boo waxee duñ la dégg kon ñooñu ay bàyyi ma lañ kon nag maa waawum seen tapp waay jahannam mooy safara soo xam ne du fay bu bëggee fay rek ñu dolli matt dal di xamba kullama xabat bépp boo xam ne seen garees ga ma ngay bëgg a fay safara sa zidnaahum ñu dolli leen sairan aw safaraati zalika loolu jisaaw moo di seen ak pay duut soxor waaye dañ leen ko fayee bi annahum ndax ñoom kafaro weddi woon nañ bi ayatina ci suñu alquran wa qaalu ñu nga naan ay iza kunna ndax bu ñu nekkee idaaman di ay yax wa rufaatan di way funax ay naa ndax nun la mabuusuna ñu ñuy dekkal lañ xalqan ñu nekk dig mbindeefati jadidan mu daa ji bees awalam yaraw buur ne ndax dañoo xamut ndax dañoo seetut ba xam ne ana laa nag yàlla lazi mooy buur bi nga xam ne xalaq bind na mu asamawaati asamaan wala ard ak suuf ndax xamuñ ne yàlla moomu qaadirun ajaatan la ala an yaxluqa mu bind mislahum lu mu toll ni ñoom loolu yàlla mën na ko ajal wa jaala def na lawum ñeel leen ajalan ab dig laa rey ba déet sikk fii ca dig ba faaba bañ na daalimuuna way tooñ ya illaa kafuuran lu mooy ñu nekk di way weddi xul waxal ni law antum donte naka yéen tamlikuuna man ngeen a moom xazaa'ina rahmat rabbi su fekkoon ne yërmande yàlla ndàmba yi yéen a ko moom yéen doomu aadama nga xam ne yéen a bon isan kon booba laa am saktum jàppaleen xashyata imlaaqin ngir xashyatal infaaqi ragal a dundale ngir ragal ñàkk ndax wa kaana nekk na al insaanu nit xatuuran di aji nay xatuuran di aji denc di aji téye di aji néewal mu ngi defal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci weddi gi mu ne wala qad aatayna joxoon nañu Muusa 9 ayatin juróom-ñeenti kawtéef dawe woon na ca wal jaraada wal qumala ak yedwa ak loxo ba ak dammu baag tamsu baag 9 ayat yangoog bayinaat fasal laajal bani israil is jaawam ba dikkale leen fa qaalam wax la woo ñeel ko firawna ne inni naka man la adunnuka joortu naa la yaa Muusa man firawna maa ngi la joortu ne masxuuran ku ñu jinneel nga dañ laa njabar ba nga dof waaye tegumal ak nit qaala wax Muusa ne laqad alimta xam nga ne maa anzala wàccewut haawulaay ñii kawteef yii war ngaa xam ne man Muusa mënuma koo bind mënuma koo sos war ngaa xam ne dara wàccewu ko illa rabbu samawaati lu mooy borom asamaan wala ardeg suuf basaayira lii ay xamle la way nii mayit laa dunnuka joort naa la mayit man Muusa joort naa la yaa firawna masbuuran nga di ku ñu musibaal yi itam fa araada mu namma an yastafizaw mu buddi leen min al-ardi ci suuf fa aghraqnaahu ñu lawal ko ba mu bëggee buddi Muusa aku nitam ci gëm gi ñu gëm yàlla ne ñu labal ko wa man maahu ak ñi ànd ak moom jamian mboole seen waqul naa ñu wax min baadihi gannaaw labuk firawna ñu wax bani israil ne uskunoo dëkk leen al arda suuf sii nga xam ne mooy baytul maqdis waaye fa iza jaa bu dikkee waadul axirati dalab alaxira ji naa ñu dekkal bikum ci yéen la fifan ngeen di mbooloo wa bil xaq ci dëgg anzalnaahu la ñu wàcce alquran wa bil xaq ci dëgg itam nazala la wàccee wa ma arsalnaaka yónni wuñ la ila mubashiran lu may nga nekk di aji bégle wa naziran nga aji xuppe wa qur'anan alquran ji faraqnaahu teqale nañ ko li taqrawhu ngir nga jàng ko ala naasi ci nit ñi ala muksin ànd ak sax akuk dal wa nazalnaahu wàcce nañ ko tanzilan ak wàcce qul waxal ne aminu gëm leen bii ci alquran aw laa tuuminu wala du leen gëm inna lazina naka ñi nga xam ne day su ngeen ko gëmee am naa ñu ko gëm su ngeen ko gëmul am naa ñu ko gëm ndax ñi nga xam ne ootoo joxeef na leen al ilma xam-xam min qablihi njëkk alquran ji mooy ñi xamoon
tawraat ak linjiil te di ko jëfandikoo dëgg balaa alquran bee dikk ñoom day ñoom bokk nañ ci ñi gëm yàlla ba isa yutla waxtu wu ñu jàngee alayhim ci ñoom alquran rek ñu dégg ko mu niru leen alquran bañ déggoon ci Muusa ak Isa nga giseen yaxiruuna ña ngay rot lil azqaani ci seen saqin ya sujjadan ñu di way sujjoot wa yaquluuna ña nga naan subhaana rabbina sell ñeel na suñu borom in kaana naka nekk na waadu rabbina daalab suñu borom la mafuulan di lu ñu def wa yaxiruuna ña ngay rot lil azqaani ci seen saqin ya yabkuuna mooy suufi lex bi mooy saqin yabkuuna ña ngay jooy ngir sujjootal yàlla ak toroxlul ko wa yaziduhum sujjoot googu doon leen xushuan ak toroxlu allahu ud'u llaha aw ud'u rrahman mushrikoona yi dañoo dégg julit yi naan yaa allah ba yàgg ñu dégg ñu naan yaa rahman ñu ne ma ngoog noo yem nag yéen itam am ngeen ñaari yàlla am ngeen laahu am ngeen rahmaanu buur ne xul tontul ne ud'u jaamu leen wala ngeen woo allaha kalimatullah aw ud'u wala ngeen woo rahman ayyan ma tad'u ku ngeen ci woo rek aw turam la ndax fa la woo ñeel na ko al asmaa'u turiya al xusna yedi way rafet wala tajar bul biral bi salaatika sag julli wala tuxaafit bul yelu biyaa ci julli gi wabtaxi sakkul bayna dalika diggante ñaar yooyu sabilan mu diw yoon aaya ji moom wàccee yenente bi woo Omar ibn al-Khattab ne ko yow booy julli guddi ngay wax ca kaw loo ci jublu mu ne damay dàq seytaane di yeekuy nelaw mu ne Babacar yow nag sooy julli guddi daanaka ndànk ngay waxee loo ci jublu mu ne dama ragal njistalu am ku ma dégg ne mag ñuy déggal ak julleem te soxlawuma kenn dégg ko lu mooy yàlla mu ne Babacar yokkal tuuti Omar yi wàcceel tuuti looloy wala tajar bi salaatika wala tuxaafit biha loolu mooy pirim ahlu sunna ulamaawu suufiyoona yi ñoom am nañ beneen prix ñu ne wala tajar bi salaatika wala tuxaafit biha mooy bul nekk nit ak suufi rek di toppatoo ay baatin ak tasawuf waaye bul nekk nit ak zahir rek yem ci biyax rek itam na nga sàkku diggante zahir ak baatin mu nekk saw yoon boo ngay jël ci lii booleeg lale ñooñu loolu lañ koy tekkee ñu ne ndax waqul waxal alhamdulillah ndax kalimatu alhamdulillah aarifuuna yi xam nañ ne màggug yàlla gi ak maqaama bi foofu la nekk ndax itam alhamdu ci boppam nee nañu ñoom ñeenti xaraf yooyu nga xam ne mooy laam gi ak xaageeg miim geeg deel gi ñu ne ñooy ñeenti maqaamaat yi nga xam ne ñuy yéeg ci yàlla xam nañ ko ñu ne kon nag bu waxee ne wala laa tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha wabtaxi bayna dalika sabila mu teg ci alhamdulillah kon li muy tekki mooy loolu lay wax alisi yàlla ma nga xam ne lam yattaxis jàpput wala dan doom yàlla amul doom walam yàkkut nekkut la woo ñeel ko sharikun aji bokkaale fil mulki ci nguur gi walam yàkkut nekkut la woo ñeel ko waliyun aji méngoo mina dulli ci toroxtaane yàlla amul kenn koo xam ne dangaa bokk ak moom mbir mi kon nag moom rekk mooy buur wa kabbirhu kon nanga ko màggal takbiran ak màggal allahu akbar suratul kahfi saaru xuntama imaamul qurtubi nee na Makka la wàccee te nee na waxam jooju dara du ko dindi ne suratul kahfi makkiya la mu ne Kashaaf Zamaxshari wax na ca Kashaaf ne saar wi makkiya la
mu ne lu mooy benn aaya wala ñaar al-Ajazi ne waaye li Qurtubi wax moo gën a wér saar wi am na téeméeri aaya ak fukki aaya saar wi day njëkk a wax ci alquranul karim ak ni muy jeexitalee ci doomu aadama saar wi mu ngi bokk ci saar yi am ngëneel ci borom bi te saar yooyu boo ko doon lim ci baaraam duñu bari yi nga xam ne aarifoona yi lu nekk lañ ciy wax mooy saar yi dalee ci alhamdu xam nga ne fatiha ci la bokk xam nga ne an'am ci la bokk xam nga ne biit ci la bokk xëy na am na beneen wala yeneen mooy yi dalee ci hamdu soo koy konte ci baaraam yépp duñu daj te bii ci la bokk ulamaaw tafsir wax nañ ci saar wi ay wax yu rëy na rëy gu ak bari bari waay boo xam ne du xëj ci jataay bu toll nii waaye saar wi da nga ci gis ay tawjihaat jubbanti yu mën a jëriñ doomu aadama saar wi dana léeb ki àddina wor saar wi dana fàttalil yowmal qiyaam saar wi dana andi ay atte ak i kawtéef saar wi am na ay xuppe ak i waaraate saar wi dana nettali qissa Musa ak Xadr saar wi dana tontu ci ruuxu ak Zil Qarnayni saar wi la mu jeexee loolaa gën a yéemu te moo gën a rafet ci képp koo xam ne gëm nga yàlla mooy wane ne xam-xamu yàlla du jeex donte bindee nañ ko géej yi yépp itam ak bant yi loolu mooy résumé saar wi buur ne alhamdu cant lillaahi ñeel na yàlla mu fekkoon ne tey danga bëgg a génnee li ulamaa yi wax ci kalimatu alhamdu lillahi kon da ngay njëkk a génnee al ji ci alhamdu ndax al jooju lan la am na ñu wax ne istigraaqiya la borom bayaan nee na al istigraaqiya la loolu nag ñi jàngoon bayaan rek ñoo cay xam dara waaye istigraaqiya moo di ne ñëw ci aw xeet ngal dugal lépp ba dara du des kon bu ne alhamdu moo tax nga dégg ku koy firi naan xaaji cant yi kon yépp la bëgg a dugal loolu moo tax mu ne alhamdu nekkul hamdun du hamdan du hamdin waaye alhamdu kon al ji istigraaqiya la comme ni ko ulamaul bayaan waxee dafa labal cant yépp kon ndem bàyyiwu fi genn cant goo jël jox ko ku duwut yàlla kon yow weddi nga li ñu wàcce woon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax li ñu wàcce woon ci moom mooy hamdu bu am li fag la am mooy alhamdu mu ne loolu yépp li laay ñeel na yàlla bu fekkee ne xéewal ya la ci yàlla lay jógee bu fekkee moroom jàmbee la defal yàllaa ko sant mu defal la kon boo ko santee it ci yàlla lay dellu bu fekkee ne yàlla moo sant jaam bi it cant gi ci yàlla lay dellu ndax yàllaa ko may kàttan li mu ko santee kon mbindeef ak mbindeef ak mbindeef ak yàlla ak mbindeef yooyu yépp soo ko boolee ak xeetu cant yépp ñeel na borom bi tabaraka wa taala lu tax mu ñeel ko allazi ndax mooy ki nga xam ne anzala wàccee na ala abdihi ci jaamam ba alkitaabab téere foofu yonent bi alayhi salaatu wasalaam tudd fi rasul tudd fi nabi abdu la fi tudd dafa am béréb yoo xam ne yonent bi yàlla du ko tuddee lu mooy ab jaam ndax foofu fi la yonent bi boole ñaari maqaama al ubudiyatu wa siyaada day boole ak njaam ak càng ndax ku tol ni yàlla
su la tuddee ab jaamam kon yow ba yeboo nga yokk sa cant ndax itam mu ngi mel ni rek burub àddina rek bu fekkoon burub àddina bi xam na la miin la ba wax ne diw sama jaam bi doo ca mer da nga cay dal di bég ndax ni mu màggee mu askanee la ci boppam rawatina ku tol ni yàlla nag dal di jël benn jaam askanee ku ci boppam ne sama jaam loolu xam nga ne martaba la boo xam ne bu kawe la moo tax mu ne ala abdil kitaaba walam yajal defut lawoo ñeel ko iwajan génn dëng qayiman téere la boo xam ne aji jub la amul genn jëng gu ci nekk li yunzira ngir mu waar am na ñuy jàng tunzira mooy warsh ba'san aw ay woo xam ne shadidan aji metti la daf leen di waar di leen xupp di leen ragalloo aw ay woo xam ne wu tar la bu ñëwee te min la dun hu ma ngay bàyyee ko fa yàlla ladun ibnu malik nee na dafa bokk ci baat yi nga xam ne duñu dem ñoom kenn dañuy taqoo ab idaafa ladun fokk mu laaf jëm ci lenn ima ismu zahir ima ismu damir waaye moo tax fii ma ngi def idaafa jëm ci damir te it bu yàggee mën nañ ko jar waaye bu ko xarafi jar duggee itam mënalu ko dara ladun ni meloon lay mel ndax dafa bokk ci mabniyaat moo tax mu ne min ladun hu wa yubashir te muy bégal almuminina way gëm ñi yàlla la dina ñi nga xam ne yaamaluun ñi ngay jëf asalihaati farate yeeg naafile yi mu bégal leen ne anna lahum naka ñeel na leen ajaran yool xasanan bu daa ji rafet maa kisi na ñi di way sax fii foofale abadan faw wayen dira muy waar la dina ñi nga xam ne xaalo wax nañ naan itaxasa laaw jàpp ne yàlla wala dan doom maa lahum déddi ñeel leen bii ci loolu min ilmin benn xam-xam xamuñ ci tus gis nga bi ñu waxee ne yàlla am na doom yàlla tontu na ci lu bari waaye fii nag tontu li daf ko def ay étape dafa njëkk a wax ne xamu leen ci dara teg ci ne seen bàyyi xamu ci dara door a wax yéen a rëy gémmiñ door a wax na ngeen di fen maa lahum bihi min ilmin xamuñ ca dara wala li abaayihim seen bàyyi xamu ca dara kaburat kalimatun taxruju fii min afwaayihim baat bi ñuy génnee seen gémmiñ moo rëy door a wax ne in yaquluun déet ñuy wax illa kadiban lu mooy ay nar fa laallaka ndax yow baaqiun nafsaka wala nga ne fa laallaka baaqiun nafsaka bul rey sa bopp noonu nga koy mën a gën a mën a déggee boo ko bu ko teqale da nga naan rek yow yonent bi fa laallaka baaqiun nafsaka bul rey sa bopp ala asaarihim ci seen jeexit yi in lam yuminoo bu ñu gëmut bi haadal xadiis bi la waxtaan asafan ngir jàqare buñ la weddee bu mu tax nga jéem cee rey sa bopp di sonna te ndax liñ la weddi innaa ñun jaal naa def nañ maa alal ardi lépp li ci suuf zinatan muy taar laa ñeel suuf li nablawahum ngir ñu nattu leen ayum kan ci ñoom ahsanu moo gën a rafet amalan ci jëf wa innaa ñun la jaa'iluuna way def lañ maa alayha li ci suuf yépp saidan muy pàkk juruzan bu wow koŋ bu dara nekkut boo xam ne dara teguwu ci léegi mu ñëw ci alul kahfi jamonoy benn buur bu ñu doon wax Daqyaanus mu bokk ci buur ya dëkkoon ci ambaratoriyatu rumaniya ñu doon wax ay Romain ñu ngi dëkkoon ci Ordon tuuti ci Misra ñu yóbbaale Liban ba Italie ñooy Romain yi benn buur bu ñu naan Daqyaanus moom dafa toogoon ba yàgg mu génn ci diiney Isa di jaamuwaat ay xiram moog réew ma am juróom-ñaari xalel yoo xam ne ñoom dañ ne ñoom daal diiney tawxiid ci la ñuy nekk mënatuñoo dellu ci jaamu xiram dañuy des ci diiney Isa di jaamu yàlla mu nekk yàlla waa dëkk ba fitnaan leen wër leen ba bëgg leen a rey yàlla dogal ñu daw ba ñu dawee
ñu topp leen ba ñu ñëw ci benn montagne benn xeer mel ni lëma nga fa am xunt ñu ne yom ma ca xunt ma nit ñi wër leen gisuñu leen yàlla dogal ñu dee fa rek mel ni ñuy nelaw xunt ma nag boo demoon tey Ordon fexe nañ ba gis ko Jordanie bu yàggoon dañ daan wax ne ci Syrie la nekk waaye bañ ko defee iktishaaf Nations Unies dem nañ fa UNESCO dem nañu fa def ci ay photo yu baree bari gis nañu jeexit yi nga xam ne moo fa nekkoon yépp xeer wa wenn xeeru mag moo dëpp bunt bi mu am benn pax ci benn boor bi am beneen pax ci benn boor bi loolu moo leen di indil ngelaw jant bi itam da leen di romb du mën a dugal ceeñaram yi ci biir ndax ni pax mi dëngaloo gaañ a nekk fa te ceeñari jant bi bu duggee tuuti loolu mooy tax ba ñoom duñu nëpp mooy tax ba duñu saxee ndax jant fu mu du yegg bu yàggee foofa day am leneen lu jot loola waaye fokk mu leeralal leen jox leen tuuti tàngaay ba duñu nëpp duñu yàqu ñu tëdd ci benn béréb ndekke nelaw nañu ñu nelaw fa nag 300 at ak juróom-ñeenti at su fekkee ne ci ati jant bi la nga xam ne weer wi day nekk fanweer ak benn ak fanweer kooku day nekk 300 at ak juróom-ñeenti at su fekkee ne ci ati weer wi la nga xam ne weer wi moom 24 dong lay doon kooka xam nga ne moom mooy gën a néew mu ne kon 300 at loola la gaañay wax ne kon buñ toogee 100 at yu nekk ci atu jant bi kon atu jant bi dana ëppee ati weer wi 2 at su ko defee beneen 100 at noonu buñ nekkee 300 at nag ci atu jant bi kon day nekk 300 at ak juróom-ñeent ci atu weer wi moo tax mu ne 300 at wala ñu dolli ci juróom-ñeent loolaay mbir ma léegi nag ñu daldi yeewu ba ñu yeewoo ñu yëg ne xiif nañu ñu ne nañu yónni kenn mu dem ca dëkk ba bu demee mu jëndal ñu lekk ñu ne waaye nag na tànn borom ñam wu sell wu set koo xam ne du jaamu xiram mu jënd ñamam indil ñu ko ñu jël seen xaalis ba ku ne fecc dara jox ko mu di ay weñ xaalis yi ay pièces la waa ji jël ko daldi dugg ci dëkk bi ñu ne ko yootal nag duggee ndànk lee ñu laa yëg jàpp la ñoom ñu ngi yaakaar li ñu fi bawoon rek moo fi nekk ndeke buur boobu dee na beneen ñëw fi dee ba beneen ñëw ba ci buuru ñeenteel bi nga xam ne léegi ñépp ñu ngi jaamu yàlla nekkatuñ ci dinay xëram ya waa ji dikk di yoot ba dugg ci marché bi wër nag ba gis ñam wi mu bëgg mu talal waa ji pièces yi waa ji xool ko ne ko lii lu mu doon mu ne xaalis la ne ko déedéet li kay du xaalis am lii kenn da ko bëgg mu talal keneen kooku téye ko ne ko lii lan la xaalisam 300 at lii lu mu doon mu ne xaalis la kii ne yow boo demee da ngaa for njaq de mu ne jaay ma waaye ba ma jaayut ma dem mu ne ko déedéet da ngaa for njaq ñu jàpp waaja ñu ko jàppee yóbbu ko ca nguur ga ne ko dama bëgg nga nettalil ma sa xissa te nga mucc waa ji mel ni ku ne ci gént mu ne lu lan mooy sama xissa man ma indi sama xaalis di jënd ñam ñu jàpp ma lu ma def ñu xupp ko waaye moom ba tey déggut leen ñu ngi mel ni ñu ngi waxee fii moom ma ngay waxee fale mu ne leen man luy sama mbir indi naa sama xaalis ne damay jënd ñam ñu jàpp ma loolu de mooy sama mbir ñu ne ko leeralal su fekkee leeral nga aman na nga mucc waaye boo leeralu dañ lay rey wala ñu jàpp la mu ne xanaa ñu rey ma ne man de xaalis laa indi di jënd ñam rek ñu jàpp ma am fa génn góor gu mën a jàng te bari ay at góor gi ne wan leen ma lim yor ñu wan ko mu xool ko ne ma ne gis nga kii xaalis bi xaalisu nguuruk
Daqyaanus la woon